محمد من الإله بالرسول يطلبه yii ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala bashir yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi saadatan la tuslabu. bu imaam sëlmalee jógal yëkkati waaleb kabar teg ci juróom benn kabar door a jàng faatiha ak saar fay rakk bam la rawee bu dee fekk nga imaam mi ngi taxaw di jàng ci rakka bu njëkk kabaral juróom-ñaari kabaram yi door a bokk ci njàng mi boo ko fekkoon mu rukkoo nag rakk ba dina waaj a raw moom defal kabaru xarmal rek te bokk ci julli ga gaaw balañ laa raw boo ñëwoon fekk imaam a ngi jàng xamoo bii rakk bu njëkk la wala ñaareel la jàppal ne bu njëkk bi la nga def sa juróom-ñaari kabar door a déglu bokk ci njàngameeg julli gi léegi nag bu dee da ngaa ñëw ci julli tabaski wala korite fekk imaam sëlmal na man ngaa julli ñaari rakkaa yi comme ni ko imaam jullee maanaam kabar juróom-ñaari kabar teg ci faatiha ak saar rakkab ñaareel ba juróom benn kabar faatiha ak saar bu dee da ngaa ñëw ci julli gi nag fekk mbooloo mi julli nañ ba noppi nañ xutba nañ ña ngay ñibbi lañ la sant mooy dellul sa kër nga naafile ba ñaari rakk yoo xam ne moom comme naafile yépp juróom sax juróom-ñaari kabar ak juróom benn kabar bu dee mbooloo ngeen ñu raw leen ci julli gi ayit bu imaam sëlmalee na ku ne fayal boppam na ku ne rek fayal boppam comme niñ koy defee ci julli farat bëgguñu imaam sëlmal na ci julli gi ayit maneen mbooloo ñëw keneen di leen jiitewaat ñuy julliwaat loolu mën naa jur ak yàqute ak fitna yu rëy ci diggante jullit ñi moo tax bu dee mbooloo lañ na ku ne fayal boppam loolu mooy àtte ki ñu raw ci julli gi ayit wallahu a'lam. maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi sama jaam bi daal lépp lu muy def ngir man yàlla la ma ca gënal mooy li ma faratal ci moom kon bu dee julli la balaa kenn xalaata julli benn naafila na matal farataam yi yow fuqahaa yi sax de dañuy yaxal ne dañuy tere nañ ko amee boru julli farata muy naafila li fekk fayul ay farataam doonte am na yenn julli naafila yu ñu settee yoo xam ne mën nga koo julli te fayagoon sax say farata ànd ak gënul naafila daal balaa am njariñ farata day mat ba noppi kenn du amee nit bor war koo fay yow yaa ngi amee boru 1 million war koo fay fayoo bor bi yëkkati 50 000 ne waa ji am ma may la loolu wax dëgg xel mu rafet fekkee woo kon balaa naafila di am njariñ farata yi day mat ba noppi ku dul julli farata jërul ngay sonal sa bopp ci naafila wallahu a'lam. asalaamaaleykum aleykum sëñ bi ki lay leerlu ne dafa gis nit ñi bu ñu amee lu mel ne xaar bu ñu bëggee mu am raas bu baax mais ñu yóbbu ko ñu defal leen ñu fay mais ndax loolu daal naa ko defee. waaw alhamdulilah kii yar ay xaram yu jigéen wala ay nag gëléem ak yu mel noonu yépp ba ci ay fas soxlawoo kuy mu góor moo xam ne moom la bëgg mu seq ak bu jigéenam bii ngir mu am ca doom loolu dana dagal ci kaw ay charte bu dee juboo ngeen sama xaramu jigéen mi dama koy booleeg sa xar mi waxtu sàngam ba waxtu sàngam ngir naa fay nangam ji loolu bu ngeen jubooy dagan na dara nekkut ci wala nañ leen boole mu tëb ko benn yoon wala ñaari yoon wala nangami yoon ma fay leen nangam loolu yépp lu dagan la ci lislaam lenn rek la ñu bañ la ibnu abi zeydin waxoon ca téeréem ba wala bay'u ma fi zuhuril ibil maanaam jënd man yoom kuy mi nga xam ne kii am xaram mu góor wala gëléemam nagam yow da ngaa jënd man yu ma say yu jigéen rek la sañ a tëb
man yi moom ngay jënd loolu xarar la lislaam da koy tere. moo tax fa jëflante gu mel noonu di dagane mooy naa boole sama xar mi ak sa xar mi nangami fan yi wala nangami waxtu yi fay gi ñaata la ngeen juboo ca loolu dagan na. wala nañ leen boole bu yéegee ci kawam ba wàcc benn yoon wala ñaari yoon fay gi nangam la ngeen juboo ca loolu it dagan na wallahu a'lam. alhamdulillah alquran lim jàngale qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum tumma ila rabbikum turja'un. malakul mawt muy azrail moom ak ay ndawam la yàlla tawkil ruuxi doomu aadama yi ku faatu ak foo faatu rek ñoo jël sag ruux loolu lu leer la. am na ci boroom xam-xam yi ci mufassirun yi rawat na ñu sukkandikoo aaya boobu ak yu mel ni moom wax ne lépp lu am ruuxu rek kadhalika malakul mawti muy jël ak ruuxam moo koy faat. waaye am na ñu ne déedéet wax jooju mi ngi jëm rek ci nit ñi. yeneen xayawaan yi am ruux seenug faatu am na sax ñu wax ne ci seen sàbbal la ci seen sàbbal lay dellu. waaw comme ni alquran yaxalee ci aay yu bari ne lépp loo gis lu mu mën a doon ma ngay sàbbal yàlla. sàbbal yooyu mooy seenu dund lu ci sàbbalam jeex rek mooy deena waaye amul malaaka sax buy ñëw di jël ruuxam. ñu leeral ne yooyu it ay déggin la ak ay gis-gis yu bàyyeekoo ci borom xam-xam yi yàlla na yàlla fay leen waaye du xabaar bu jógee ci yàlla wala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alquran moom li mu wax mu leer mooy nit malakul mawti moo koy faat. yeneen mbindeef yi nag am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne malakul mawti mooy faat lépp lu am ruux. am ñu ne déedéet mbindeef yooyu nga xam ne seenug sàbbal mooy seenug dund bés bu sàbbal ga mate rek dañuy faatu muy lu automatique waaye du sax malaaka muy ñëw di jël seen ruux wallahu a'lam. asalaamaaleykum aleykum sëriñ bi sëriñ bi kii lay laaj mu ne koo xam ne day xas borom xam-xam yi ak di leen seeni téere ak di xeeb yenn téere yi lu mel ne ci kaw wala Injiil nee na ndax ku mel noonu dañ koy jàppee ak jullit ba léegi wala. alhamdulilah waaw ab jullit day mooy ku gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci ponki lislaam yi lu ci doon farata ci moom lu mel ni julli mu di ko jëfee. lislaam nag la ciy génnee nit ay wax lay doon. nit dana wax kalimatul kufr kiy weddi yàlla ci làmmiñam wala jëf juy tegtale weddi yàlla loolu mooy génnee nit ki ci diine. amma weddi waxi boroom xam-xam ak boroom xam-xam booba ku mu mën a doon ak nu mu mën a toll loolu du génnee kenn ci diine ji doonte du lu baax. ab jullit mën naa sàggan doon ab faajax ku saay-saay ku fetteerlu kuy tooñ melokaan yi bari nañ waaye nag weddi na waxi diw ab yéeféer la lislaam xamul loolu. ci biir laaj bi nag tudd na tawraat ak injiil. waaw bu dee lii ñuy tuddee tawraat tey li yahuud yi yor tey tuddee ko tawraat ak li nasraan yi yor tuddee ko injiil loolu du tawraat du injiil. alquran moo saxal ci aay yu leer naññi ne dañoo taxrif dañ koo jéggal dugal ci seen waxi bopp soppi waxi yàlla. moo tax benn jullit sañu la gëm ne tawraat bi yahuud yi yor tey mooy bi yàlla wàcce woon ci Muusa wala injiil yu bari yi nasaraan yi yor tey benn du ci ba yàlla joxoon Sayyidina Isa. alquran moo saxal ne taxrif nañ yàq nañ téere yooyu yépp. kon weddi lu ne ca tawraat ak weddi lu ne ca linjiil du génnee kenn ci lislaam. te xabaar yi ñëw ci tawraat wala injiil yonent bi jàngal na ci lu leer lépp lu ci dëppoog li alquran wax dañuy gëm alquran mu yóbbaale ne gëmaale nañ loola. lu ci wuuteeg lu alquran wax dañ koy weddi. bari na yuñ nettali ca seen téere ya alquran nettali xew-xew yooye ci geneen anam lii ñëw ci alquran mooy dëgg. loola seeni wax la seen mbiram bopp la. xabaar bu ñëw ci téere yooyu nag te alquran waxu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ci gëmuñu weddiwuñ
suñ yoon nekkut ca amuñ ca defal amuñ ca yàq loolu mooy suñ taxawaay ci téere yooyu koo xam ne nag day weddi téere yi borom xam-xam yi ak di leen ayibal dëgg-dëgg li ko war mooy mu ragal yàlla te xam ne la jaadu woon la ko waroon rek mooy walladina jaawu min baadihim yaquluuna rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman borom xam-xam yi ak liñ liggéeyal lislaam seenub cër du ñu ñëw seen gannaaw di leen rëbb ak di leen weddi seenub cër mooy ñi ñëw seen gannaaw di leen ñaanal di leen kañ fañ yemoon ci xam-xam ñu jéem a seet lu ñu yokk lu ñu kem lu ñu jamono may ci ay jumtukaay waaye di leen wedd ak di leen ayibal ak di leen tuutal loolu dëgg-dëgg njuumte la lu mën a ñàkk la ànd ak taxul kenn doon ab yéefar wallahu aalam. jërëjëf sëriñ bi di tontu ko solo sëriñ bi kii lay laaj mu ne télévision yi émission yi ñuy def ne bu woote mën ngaa gañe nangam nit ñi woote bi gañe loolu mais ndax loolu day dugg ci carte wala déet. waaw alhamdulilah àdduna dafa toll ci tolluwaay bu doy waar am ay mbir yoo xam ne xaraam ci leer na ñu ci alquran ci xadiis yonent bi jullit yépp xam ne lii lu xaraam la lu bon la ku koy def sax day nit ñi xeeb la yab la ngir yow yaa ngi def lu xaraam lu lislaam tere tolluwaayu àdduna tax na mbir yooyu yu ci bare bari dañu koy indilaat ci yeneen tur sàngee ko yeneen mbubu nit ki di ci xëy di ci gont te bari na ay émission ci télé yeeg rajo yi ne boo wootee mu jël ci sa crédit lu bari loolu dëgg-dëgg ak wor la ak tooñ la rawatina yow mi koy def te ñi lay jokk leeraloo leen li xew yaa ngi jël seen alal ci ak neen waaw numéro boobu day fekk seeni borom jokkoo nañ ak waa Sonatel ba ku woote rek ak lañ jël ci yow borom numéro bi am na loo ciy gañewaat moo tax émission yu mel noonu doonte laaju diine la ñuy teg léeg-léeg laaj bi ci alquran lay jëm wala ci ay masala ci l'islam jàppal ne saa boo yëkkatee sa téléphone di woote bi nga noppee xool sa kii di jël nañ ci 2000 wala 3000 5000 10000 loolu ab cotisation la boo xam ne yow joxe nga ko keneen joxe na keneen joxe bu noppee am ñu gañee am ñu perte loolu mooy carte loolu carte bu leer nañ la carte dem ca fañ koy defee jënd yi ñuy jënd di bokk ñu baree bari jombale nañ ko seen bopp ñi muñ ko def waaye ñi ngi def lii te yëguñu du tax nag ñu doyal at bi ne mbooleem émission yu mel noonu looloo ko tax a jóg déedéet am na émission yoo xam ne moom jàng ak jàngale rek leen tax a jóg du numéro boo xam ne boo ci wootee dara day bàyyeekoo ci yow jëm ci poosu ñu organiser loola ñoom kay dañuy jàngale rek joxe ay laaj ñiy woote di tontu buñ noppee leeral ndax loolu uslub bu am solo la ci buntab jàng ak jàngale waaye saa boo xamee ne lii ngay woote fam jëm ñoom ñay organiser loola dañ cay jëlee dara yaa ngi ci carte gu leer nañ ñi te alquran noonu na la innamal xamru wal maysiru gis nga maysir baat bi yàlla jëfandikoo mooy fàggu alal ci anam yu yomb yooyu di gañe alal ci loo xam ne yow defoo dara liggéeyoo dara te la ngay gañe pertug ñeneen la loolu lu xaram la rijsu la amalu sheytaan la alquran ne ne fajtanibuhu la'allakum tuflihun yemul sax ci woote yi waaye ci SMS yi ngay jot sa téléphone yu bare bari ñu an la yónneel numéro nangam man ngaa gañe nangam ay carte yu leer naññ la bul ci dugg bul ko échanger bul ci bokk wallahu a'lam. jërëjëf sëriñ bi kii lay laaj mu ne boo xam ne dafa julli ci bu pare daal di fàttali ko ne moom julli suba mais nag ndax boobaa ci gis nga dina wéru la. alhamdulilah waaw laaj la bu am solo boo xam ne buñ ci bëggee taxaw muy fay boru julli ñu bari dañ ca am jafe-jafe ngir mu leer dafa am lu ñuy tuddee yasirul fawaid ak kasirul fawaid koo xam ne dafa faat ay bori julli
yu bariwul mooy ñeenti julli rekk la wala juróomi julli rekk la ci waxi ñeneen ñi juróomi julli jëm suuf mooy yasirul fawaid. bu ko ëppee juróom benn julli jëm kaw loolu la ñuy tuddee kasirul fawaid mooy yu faat yu bari. na tomb boobu leer ba noppi julli yu faat te bariwul muy ñeenti julli wala juróomi julli jëm suuf bari na mooy mat na juróom benn julli ba ëpp na ko. ginnaaw loolu ñu xam julli yu bokk waxtu. dafa am julli yoo xam ne seeni waxtu daa duggante comme tisbaar ak tàkkusaan. xam nga ne fa muxtaaram tisbaar jeexee daruuri yoom tàmbalee fa la muxtaaram tàkkusaan it tàmbalee bu jeexee daruuri yoom tàmbalee ñu ànd di wéy ba jant so. kon muxtaaru tàkkusaan ak daruuri yoom tàkkusaan yépp mi ngi ci biir daruuri yu tisbaar. ñaari julli yu bokk waxtu yu noonu tisbaar tàkkusaan. timis ak gee kadalika fa muxtaaram timis yem foofu la muxtaaru gee tàmbalee waaye foofu la daruuri yu timis tàmbalee. buñ demee ba muxtaaru gee jeex daruuri yom tàmbali moom it ñu ànd di wéy ba fajar xar. kon timis ak gee dañoo bokk waxtu bu ñu waxee julli yu bokk waxtu rek tisbaar ak tàkkusaan la wala timis ak gee la. amma timis ak tàkkusaan jotewuñ dara ci wàllu waxtu. suba ak gee wala suba ak tisbaar jotewuñ dara ci wàllu waxtu. loolu it leer na. ñetteel bi ñu xam li ñuy tuddee xatug waxtu wi ak yaatug waxtu wi. saa boo xamee ne li des ci waxtu wi benn jullee fi xaj bu doon yow tisbaar nga war a julli ak tàkkusaan li des ci waxtu wi ñeenti rakka fi xaj wala ci tukki nga nekk ñaari rakk rek fi xaj loolu mooy waxtu wi daa xaj. li xaj ci waxtu wi boo ëppee ñeenti rakk yooyu nga xam ne kon mën nga fay julli benn ci ñaar yi ba tàmbali beneen ba am ci benn rakk wala lu ko ëpp mooy waxtu wi yaatu na. ñu xamit toftale gi nga xam ne waajib la toftale gi nga xam ne waajib la charte la ak bi nga xam ne waajib la rek waaye du charte. loolu moo ñuy fàttali ne lay cosaan mooy julli yi dañuy toftaloo. ku amoon boru bés boo xam ne julliwul dara bu koy fay day fay tisbaar teg ci tàkkusaan timis gee na jullee faatee ba njëkk faat moom lay njëkk fay bi ci topp bi toppaat topp ba mu jeex. saa boo xamee ne ñaari julli yu bokk waxtu la comme tisbaar ak tàkkusaan wax nañ ko léegi wala timis ak gee ngir julli yi wér toftale gi waajib la charte la. faw da ngay julli tisbaar julli tàkkusaan li nga def wér. da ngay julli timis julli gee mu door a wér. boo njëkkee woon tàkkusaan a ngi nii jot na wala sax waxtoo ma ngi bëgg a jeex yow jullee woo tisbaar tax nga gaaw julli tàkkusaan door a fay tisbaar tàkkusaan bi wérul faw nga jiital tisbaar ji teg ci tàkkusaan bi. loolu nag mooy bu dee fàtte amul bi ngay bëgg a julli tàkkusaan yëg nga ne yow jullee woo tisbaar. beneen bi mooy timis ak gee bu gee jotee te jullee woo timis ak lu mën a xew jullil timis door a mën a julli gee. boo fi bayee timis gi ne damay julli gee ba noppi gee gi moom wéru ba nga fayee timis ba nga jullee timis da ngaa war a julliwaat gee gi ndax wéru. kon ñaari julli yu bokk waxtu mënoo julleeg ñaareel bi mukk lu dul dangaa julli bu njëkk ga. loolu nag mooy bu dee fàttewoo ko waaye bu dee dangaa fàtte woon julli nga tàkkusaan ba sëlmal door a fàttali ko ne yow julli woo tisbaar waaw tàkkusaan gi de bu boobaa wér na waaye sopp nañ boo fayee tisbaar nga baamtuwaat. julli nga gee ba sëlmal door a fàttali ko ne julli woo timis comme sëlmal nga julli gee gi dañ naan la wér na waaye boo fayee timis ba noppi sopp nañ nga baamtuwaat gee gi. bu dee julli yoo xam ne bokkuñu waxtu nag comme tàkkusaan la ak timis defe naa loolu mooy laaj bi
seeni waxtu laalewuñ dara waaye toftale gi lu war la toftale gi yeggul ci doon charte waaye lu war la loolu mooy lan mooy ba ngay julli timis balaa ngay julli timis bu la wóoroon ne julleegoo tàkkusaan dañ naan la fayal tàkkusaan ngee faat door a julli timis lii mooy li la war boo dëgëree bopp nag ne man damay julli timis ba noppi door a fay tàkkusaan waaw timis gi de wér na ndax bokkul ak tàkkusaan waxtu waaye nag def nga bàkkaar bi mooy la la waroon te defoo ko la la waroon mooy nga njëkkee julli tàkkusaan door a julli timis benn borom julli moo la faat ci yasirul fawaayit lay dugg yasirul fawaayit bala ngaa julli gi teew da nga koy fay ba noppi léegi comme julli nga timis ba sëlmal door a fàttaliku ne yow julli woo tàkkusaan timis gi baax na naka ngay def mooy fayal tàkkusaan bii nga fàttaliku boo noppee sopp nañ nga baamtuwaat timis gi julliwaat loolu mooy ba nga jullee timis ba fajar di xar nga xam ne moxtaar ak daruri yu timis jeexagul waaye bu doon julli woon nga timis julli nga gee ba fajar jot na génn nga waxtu yooyu yépp door a fàttaliku tàkkusaan da ngay fay tàkkusaan da yem ci kon loolu la saa boo fàttalikoo julli la ngay njëkk xool mooy bor yi ndax benn julli la ñaar la ñett ñeent juróom rek walla ëpp na ko bu ko ëppee muy kasiir lu bari moom da ngay julli gi teew door a fay bor yi bu dee juróomi julli rek la walla matu ko julli ya nga fàtte woon door a julli gi teew rawatina bu dee ñaar yu bokk waxtu muy tisbaar ak tàkkusaan walla timis ak gee faw nga njëkkee tisbaar door a teg tàkkusaan faw nga njëkkee timis door a teg gee boo ko deful tàkkusaan gii nga njëkkee woon du baax timis gee gii nga jiitloon ci timis du baax julliwaat rek abadan mooy li la war bu dee da ngaa fàtte woon ba julli ba sëlmal nag dañ naan la li nga def baax na waaye sopp nañ comme waxtu wi jeexagul julli gii nga jiital te waroon koo mujjee baamtu ko comme waxtu wi jeexul bu waxtu wi jeexee nag nga bàyyi ko nag kon bu ñu del seeti laaju mbokk moomu julli na timis ba noppi fàttaliku ne julliwul gee liñ ko sant mooy na fay gee mu faatoon bu ko fayee ba noppi sopp nañ bu ko neexee la gën ci moom mooy mu baamtuwaat timis gi ànd ak bu ko baamtuwee du tax bàkkaar war ko ci wallahu a'lam. jazakumullahu xayran sëriñ bi kii nee naa mu ne lan mooy àtte góor boo xam ne dafa jaay soxnaam beneen góor. alhamdulilah koo xam ne dafa jaay soxnaam damaa xamul lan la jublu ci jaay gi ndax da koo jaay comme ni ñu jaay ab jaam waaw bu dee jaay moomu la dafa jël soxnaam yóbbu ca daral ba fa ñuy jaayee jaam ca ba jaam nañ ko daan jaayee loolu li gën a wér ci waxi fuqaaw yi mooy am fase mu dog la day tas ab sëy soxna si doonatul sa soxna benn bu dee jaay gi lim ci jublu mooy dafa laaj benn waay xaalis ngir waa ji joteeg soxnaam waaw bu boobaa yi dey na ko wóor ne moom ak soxna si bu dee nangu na loolu moom it ak waaja nangu loolu ñett saay-saay lañ ñett ñoo xam ne dëgg-dëgg dafa mel ni war nañoo xooliwaat seen xel bu fekkee dara ci wér di xel nekkul ci ñoom ñi ngi ànd ak seen sago ñu teg leen daani sharia ci ñoom mooy lan dañ leen war a àtte àtteem njaalo waa ji nag moom mooy saay-saay bu mag bi nga xam ne moom moo jaay soxnaam nangu keneen joteeg moom ngir fay ko nangam ci xaalis kooku duñ ko daanu njaalo duñ ko gëtan comme ku njaalo waaye dañ koy ta'zir mooy lan mooy def na lu ñaaw àttekat mooy seet ana yan xeetu daan laa war a teg waa ji ba bu fi jógee dootul xalaat def lu ni mel ku ko dégg it sa xel du dem ci def lu ko mel ngir daan yi loolu nag mën naa nekk daan yu diis léeg-léeg sax mën naa gën a métti gëtën
mën naa tolloog moom comme mën na koo gën a woyof waaw bu dee ci anam gu mujj googu la jublu ci njaay mi daal nañ xam ne loolu ñaawteef la wu mag bu dee lee ñu njëkkoon wax la ci jublu nag loola moom am fase la wallahu a'lam. jërëjëf sëriñ bi ci tontu bu leer boobu sëriñ bi kii day laaj mu ne koo xam ne bàyyam daa xaaru waaye bi bàyyam di xaaru moo ëpp di dëwoon waaye laataa ñuy miraas bàyyam mu weddi nekk ak yëba nee na ndax kon kooku dana doon bàyyam. alhamdulillah moom daal bàyyam faatu na bàyyi ko fi te moom jamono ji bàyyam di faatu ab jullit la boobaa am na xàq ci donn baayam am na xàq ci donn baayam ndax lay tax donnante du am seen diggante mooy bi baayam di faatu fekk boobu moom ab yéeféer la comme bi baayam di faatu ab jullit la bu ñuy miraas baayam da ko war a donn ànd ak bu lislaam doon àtte bu doon lislaam mooy àtte man baddala diinahu faqtulu bokkoon na ci yi tax lislaam tuur deretu nit ki murtat génn ci lislaam waaye sagam ba baayam di faatu ab jullit la doonte ginnaaw gi murtat na njëkk ñuy miraas baayam keroog ba bàyyi di faatoo rek keroog la miraas mi taxaw luñ ko yéexee mën naa am ngànt la walla laneen la kon bu ñuy miraas ci ak maandu dañ ko war a jox xàqam jox ko la mu war a doon wallahu a'lam. Assalamu alaykum sëriñ bi sëriñ bi kii lay laaj mu ne dafa dégg mu ne am na ay jàpp yoo xam ne mën nañ ci julli farata waaye am na ay jàpp yoo xam ne mënuñ ci julli farata mu doon laaj loolu bu xam wér. alhamdulillah waaw loolu lu wér la ci gàttal léeg-léeg jullit bi di jàpp ci loo xam ne mënoon na koo def te jàppuwul njàpp mu mel noonu bu dee loolu rekk ko tax a jóg njàpp moom mu mënuñ cee julli farat ci misaal dafa jóg ne maa ngi ziyaara ji diw ku baax la kilifa la bala maa dem moom damay jàpp dafa jàpp rek ngir siyaare ji diw mënoon na koo siyaare ci lu dul muy jàpp moo tax njàpp mu mel noonu kenn du ci julli farata am na koo xam ne lay aadaam lam tàmm mooy balaa nelaw day jàpp moom mi ngi jàpp ngir lan nelaw njàpp moomu kenn du ci julli farata boo demee ci téere yi jàngale fiqh da ngay fekk ne juróomi njàpp la benn faqih da koo tënk ci benn bay waqul sanarji'ukum wa salliya fardan biha wa naqtamis la fa'iya ki jàpp ngir julli farata njàpp moomu mën na cee def lépp lu njàpp mën na cee julli farata bu beneen farata jotee te tojul mën na ko cee julliwaat kii jàpp ngir naafila ak naafila bu mu mën a doon sañu la naafila te jàppuwul moo tax njàpp moom it da ciy mën a julli farata kii jàpp ngir ñaari rakkay fajar la bëgg a julli la mënu koo def ci lu dul jàpp kii jàpp ngir bokk ci julleeb néew mënu koo def ci lu dul jàpp njàpp yooyu yëpp mën nañ cee julli farata njàpp yi nga xam ne nag moom yow la soob boo ko defuloo nit mën ngaa def la nga bëgg a def te lislaam du la laaj bu tax jàppoo njàpp yooyu mooy yi nga xam ne kenn du ca julli farata wax naa la léegi al wudu li naw mi kii jàpp ngir nelaw njàppam moomu du ci julli farata du ca julli sax naafila du ca julli mutlaqan kii jàpp ngir jàng alquran du laal kaamil moom day jàpp ngir jàng te mënoon naa toog di jàng doonte amul njàpp kenn du ko laaj lu tax ngay jàng te jàppoo njàpp moom it borom du ci julli kii jàpp ngir tabarrut maanaam tàngaay wu metti day jàpp rek ngir aw yaramam sedd njàpp moomu it kenn du ca julli kii jàpp ngir ziyaara ji borom xam-xam wala jàpp ngir dem ca marché ba ak yu mel noonu njàpp moomu kenn du ci julli farata wallahu a'lam. ñu leeral ne banque yi du banque yépp ñooy jëfandikoo riba fii banque yi toll tey ci réew mi
mën nañoo wax ne ñetti xeeti banque ngi fi. am na banque yoo xam ne dañuy bëgg seen liggéey yëpp dëppoo ak l'islam, banque islamique wala finance islamique tur wuñ ko mën a jox te ñu ngay góorgóorlu lu ñuy def méngale koog ni l'islam jàngale, ñooñu dañoo mucc ci riba. benn am na banque yoo xam ne dañuy dox ci ñaari système yëpp, ku bëgg ñu jëflante yow ci ni banque yi daan def muy anamuk riba gi, ku bëgg ñu jëflante yow ci anam gi l'islam jàngale, yow client bi yaay tànn. loolu am na ci réew mi. ñetteel bi mooy li ëpp ci banque yi, rawat na banque yi fi gën a yàgg ñu gën leen fee miin, banque yi gën a mag nga xam ne bu dee ci wàllu lépp xaalis moom riba la ñuy jëflanteeg seeni client, te loolu jullit da koo war a wat ndiku, ndax riba ak loo ci mën a yaakaar rek ay loram moo ëpp ay njariñam fuuf ndem njariña ngi ci. yow miy jëfandikoo riba yàlla ne la mi ngi lay déclarer guerre, yàllaa ngi xeex ak yow, yonent baa ngi xeex ak yow, fa'dhanu bi harbin min allahi wa rasuli. kon lu mat a wat ndiku la. moo tax mbokk moom bi mu xamee ne lii lu xaraam la mu bàyyi ko, fas yéene di jëflante rek ci lu lislaam gërëm. alal jam fàggu woon kay loolu ba mu tuubee tuub gu sell, alal ja lu dagan la ci moom. donte nag masala moo xam ne buñ ci bëggee taxaw mën nañ cee yàgg boroom xam-xam yi dañ cee wuute ay wuute yu yaatu, waaye dañuy jàpp la ci gën a méngoog suñu jamono. ba mu xamee ne système bi banque bi jëflanteeg moom l'islam da koo gërëmul, mu bàyyi ko, réttu ko, fas yéene dootu ko def. la paase woon moom yàlla jéggal na ko. alquran moo ne képp koo xam ne ak waar dikkal na ko bu bàyyee ko ci boroomam, xamal ko riba, fantaha mu bàyyi, fa lahu ma salaf wa amruhu ila allah. bu delluwaatee ci riba nag tëkku ak mbugalum yàlla door a dal ci kawam. kon ba mu tuubee la weesu woon insha allahu yàlla jéggal na ko lépp. alal jam fàgg woon lu lew la ci moom. waaw loolu nag dañuy bañ a guddal foofu, waaye du tekki ne saa bu nit amee alal ju xaraam bés bu tuubee rek la paase woon paase na, la xaraamoon dagan na. déedéet demeewul noonu. ndax bu doon alal ju xaraam jum sàccoon, sàcc bi sàcc dajale ay millions wala ay milliards, tuub na tey bàyyi na sàcc, du tax million wala milliards yëpp sàccoon dagan ci moom. ndax alal yu xaraam yi da cee am loo xam ne xàqi keneen la, da nga koo moomul, keneen a ko moom nga nax ko jël ko, wala nga ëpp ko doole nangu ko ci moom, wala nga jël ko ci lu mu yëgul, jël ko ci ay tappale. alal jooju lu mu yàgg-yàgg da nga ko war a delloo borom. boo faatu woon bàyyi ko fi sax day kenn sañut la koo miraas, dañ ko war a delloo ci seeni borom rek. bokkul ak alal ju xaraam joo xam ne moom du xàqi keneen, saw ñaq la, yow yaa doon liggéey ci anam gu lislaam xaraamal, comme kooku di jëflante ak banque wala yeneen yu ni mel. waaw kii moom ba mu tuubee rek lam fàgg woon ci alal na rafet njort ci ne yàlla jégal na ko lépp, ndax tuub na tuub bu sell te fas yéene rafetal li ci kanamam. wallahu a'lam. jazakumullahu xayran sëriñ bi kii lay laaj mu ne Yaxya alayhi salaam ñaata at la dundoon? alhamdulilah, yonent yàlla Yaxya alayhi salaam li ñu alquran jàngal ci moom mooy ku baax la woon, borom melokaan yu kawe la woon, ku farlu la woon ci jaamu yàlla boromam, ku wan ginnaaw àdduna. la ca des nag mooy ñaata at la dund du xabaar yu jógee ci alquranul karim, du xabaar yu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. doonte am na ci mufassiruun yi ak muarriquun yi ñu ci wax yi ci ëpp ay israiliyaat la, ay xabaar la yuñ jëlee ca ahlul kitaab. xabaar yooyu li ñu ci yonentu jàngal mooy amuñ ci lu ñuy gëm, amuñ ci lu ñuy weddi. moo tax bu ñuy jàngal islaam, rawat na xissa yu yàgg yi alquran di nettali wala yonentu nettali ko, nañ bàyyi xel leen.
yàlla li ñuy amal njariñ ci xissa bi moom la ñuy wax leneen lu mu waxul rek mooy amulul ñu njariñ. jàngal nañu kan mooy Yaxya ñaan gu nangu gi ko indi ci àdduna ñu mën cee jàngee ab jullit du naagu ak lu mbir mi mën a demee rek dellul ci yàlla nga ñaan. wan ñu Yaxya mbaaxam ak melokaanam yu rafet ñu mën a roy ci loolu mën cee jàngee lu bari. amma ñaata at la amoon loolu lañ ciy jariñ bariwut moo tax alquran waxut ñu ko yonantu waxut ñu ko ñi ci wax wuuti nañ ci wuuti yu bari sañuñ cee gëm lenn di weddi lenn ndax dafa bokk ci xabaaru bani israil yi nga xam ne alquran àdduwu ci lañu ci yonantu joxoñoon mooy bu ñu gëm bu ñu weddi wallahu a'lam. jërëjëf sëriñ bi si tontu boobu sëriñ bi kii lay wax mu ne nee na moom dafa julli ko noppi daal di fàttali ko ne moom bi muy julli ñu xamal ko ne fi nga jublu woon du xel la nee na kon ndax julli ko mooy bamtuwaat xanaa ma des naa ko lay laaj bi nga xam ne ci dafa julli ko pare fàttali ko ne ay yéen dafa taxaw sooy ndax julli ko mooy bamtuwaat. alhamdulilah bu dee ki julli ba sëlmal ñu xamal ko ne fi mu jublu woon du penku du xibla ci madhabu imam malik radiallahu anhu bu dee waxtu wi jeexagul sopp nañ mu baamtuwaat julli gi bu waxtu wa jeexee jarul baamtuwaat mu bàyyi ko noonu baamtu gi luñ sopp la rek la wa kullu i'aadatin fi l waqt fa hiya fadila gépp julli guñ la ne baamtu ko tënkal la ko ci waxtu baamtu ga ngëneel la luñ sopp la waaye du farata kon loolu mooy àtteeb ki julli bim sëlmalee xam ne daa moyoon penku bi loolu nag daf ñuy yóbbu ba tey ci ñu soññee ne ab jullit bu doonee gan ci barab balaa muy julli na laaj jullit ña fa dëkk ñu wax ko penku bi bu fa jàkk nekkee na dem ca jàkk ja ndax jàkk ya insha allahu ña nga jublu penku lu mat a bàyyi xel la waaye kenn du dem ci barab rawat na boo miinul julli jot na rek nga jublu fa la neex wala yaakaar ne fii xibla gi te amoo ci lu leer jullit dafa war a fonk diineem bokk na ci fonk gi fu mu fi gage mu jéem a gàggantiku kii ñëw ci barab bu mu miinul dafa gàgg ci penku bi fan la na leerlu bañ wax ko fii mooy xibla mu julli ànd ak li ñu waxoon ba mu jullee ba noppi la door a xam ne fi mu jublu woon du xibla sopp nañ ci moom mu baamtu julli googu bu doon ci biir julli gi lañ ko fekk ne ko fii nga jublu jëm du xibla mi ngi mooy xibla bi tuuti na wëlbatiku rek jublu xibla te mottali ak julleem bu dee daa wanoon gannaaw xibla nag mu dagg julli ga ca nañuy daggee julli bu dee amagul woon benn rakk mën na koo dagg bu dee am na benn na indi beneen sëlmal te tàmbaliwaat julli jublu fa mu war a jublu wallahu a'lam. beneen bi mooy kooku julli ba noppi xam ne ay yéreem daa tax sobe waaw moom it ay atlaam dafa bokk ci charte yi tax julli wér tahaaratul xadas laab ci toj ak tahaaratul xabas mooy laab ci sobe mooy yow miy julli sa yaram bu la sobe taq fenn yére yi nga sol te bu ñu waxee yére du mbubb ak tubéy rek waaye kaala gaag mbaxana maag montre ba mu takk ak jaaro baag kawas ya seen turga lépp musuwaar bi ci biir poosam yépp ci yére yi la bokk na lépp laab barab bi muy jullee it doon barab bu laab loolu mooy tahaaratul xabasi laab ci sobe ñaar yépp charte la waaye laab ci sobe mi moo gën a woyof beneen bi muy tahaaratul xadas bala ngaa julli da ngay jàpp wala am nga ngànt lu sharia nangu nga tiim wala sangoo la war da ngaa def luy waral sangu bala ngaa julli nga sangu loolu mooy tahaaratul xadas bu dee laab ci toj nag julli nga ba sëlmal door a xam ne man yëre yi ma soloon di julli daa tax sobe wala barab bi ma doon jullee ndeke du barab bu laab wala sobee ngi taxoon ci sama yaram waaw moom it dañoo bëgg ci yow nga laabal sobe sootu
te baamtu sa julli bu dee waxtu wi jeexagul luñ sopp la bu waxtu wa jeexee jërul baamtu nga bàyyi ko ni kon bi mu jullee ba noppi xam ne yéreem daa taxoon sobe ba muy julli kañ la ndax waxtu wi jeex na dara waru ko waxtu wi jeexagul sopp nañ mu sol yëri yu laab wala mu raxas sobe si te baamtuwaat julli gi loolu nag du bokk ak tahaaratul xadas bu julli woon ba noppi yëg ne moom amewul woon njàpp wala sangu waroon na ko te sanguwul julli googu lu mu yàgg-yàgg da ko war a baal lu mu yàgg-yàgg rek da ko war a baal ki doon julli daaw ba ren la door a xam ne moom ndekee daaw ba ren ndox mi muy jàppee du ndox mu mën a jàpp du ndox mu baax kon julli yi benn wéru fi dafa war a baamtuwaat julli yëpp wala am na sangu mu ko waroon te sanguwu ko ba ko sangu waree sanguwul njàpp mi wérul amul benn ngànt bu ko xamee tey keroog ba ko sangu ma waree léegi julli gu mu fi waroon gu mu fi julli woon da ko war a baamtuwaat ndax loolu laab ci toj la moom moo gën a diis moom lañ gën a sàmm wallahu a'lam. asalaamaaleykum aleykum sëriñ bi kii nee na daal bëggoon nga waxal ko lenn ci njëriñu ayatul kursi yi. alhamdulilah ayatul kursi yi di aaye ci biir alquran doy nañu ñu xam njariñam xam wàccuwaayu alquran mooy kàddu yàlla mooy melokaanu yàlla mooy li gën ci li jullit bi di wax ci aw làmmiñam kon buñ waxee ngëneelu alquran rek wax nañ ngëneelu ayatul kursi ak mbooleem aaya ak mbooleem saar yi ci alquran lépp màgg lépp làmboo ngëneel jullit bi lépp lu war a fonk war cee góorgóorlu ànd ak loolu yépp nag am na ci biir alquran ay saar ak ay aaya yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ngëneel julli farata goo sëlmal ba ngay def say azkar say baaqiyaatu saalihaat boole ca ayatul kursi boole ci sóoratul ixlaas sóoratul falaq sóoratul naas lu ci ne benn yoon bu dee gannaaw julli suba la wala gannaaw julli timis ñetti saar yi bu ci ne nga def ko ñetti yoon ayatul kursi yi bokk na ci musluwaay yi nga xam ne ngànnaay la lu diis yàlla jox ko jullit bi mu man cee xeex ak seytaane yi man cee xeex ak jinne yi ak lor yi borom lor yépp kon kaaraange la goo xam ne di ko jàng ci gannaaw julli farata gu nekk waaye jàng ko it aw yiw a ngi ci tiyaabu ju rëy ndax màgg ak ngëneel li ko yàlla jagleel te yonent bi jàngale ko moo tax ba nga xamee ne alquran lépp a màggit nga xam ne daal aaya la bu ràññeeku bu bari ay ngëneel ci biir alquranu karim jàng gi yiw wu bare ngi ci kaaraangee ngi ci waaye luñ ber la di ko jàng ci ginnaaw julli ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee ak ni mu ko diglee wallahu a'lam. jërëjëf sëriñ bi kii ne laaj mooy sëriñ bi li te moom la jàng faatiha mais boobu ndax ak julli dina baax. alhamdulilah koo xam ne mokkalut faatiha mënu koo jàng kooku dañ koo digal bu julli jotee bum julli moom kenn bum jiite kenn it nay nekk ma'muum fu julli jotee rek na julli ci ginnaaw imaam ba koy jiite ndax xam nga ne ma'muum bi jàngi imaam mooy wecc am njàngam jàngi imaam xiraatul imaam yi mooy xiraatul ma'muum kon ku mënta jàng faatiha liñ la njëkk digal mooy bu julli jotee jullil ci gannaaw keneen mu jiite la waaye bul julli yow kenn bu dee lottu nga ci loolu mën naa am sax fa nga nekk beneen jullit nekku fa walla gisoo kenn ku la mën a jiite yow rek yaay julli am na loo man ci faatiha mu néew mu bari boo ko jàngee sa jaan wàcc na bu dee mënoo ci faatiha dara it jàng faatiha dalay wàcc laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha boo demee ci muxtasaru xalil
day wax ne ki mënta jàng dara ci alquran kooku bu kàbbaree kàbbaru xarmal rek day rukkoo donte sopp nañ muy tàqale diggante kàbbar bi ak rukkoo bi te loolu lu am cosaan la ci lislaam benn arabi moo ñëw ne yonent bi man li ngay jàng li ngay wax booy julli xawma ci dara danaay julli ci ginnaaw Muaaz ibnu Jabal li muy wax xawma ci dara man daal bu may julli bu ma taxawee dama naan yàlla allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika min an-naar yàlla may ma aljana musal ma ci safara yonent ne ko ñun suñ julli yépp bëgg aljana mucc ci safara moo ñu tax di sonn nangul ko xaal boobu mu nekk waaye ànd ak war faa jógee dem jàngi ba muy man faatiha di ko jàng comme ni ko ñëpp di jàngee li feeg mën a gu ko na taxoo di doon ma'muum ci julli yépp bu amee ngànt faatiha wàcc na ko wallahu a'lam. Barakallah jërëjëf mbokk yi topp Khelcom matin ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen ci waxtaanu Serigne Souleymane Badiane fii ci jumaa yi Cheikh Mahamadou Fadal Jumaada ci Daaru Xadim kon li mooy deuxième partie bi bu ko defee incha allah rabbi rek ngeen ànd ak ñun ñu ñëw ak yéen ci troisième partie bi incha allahu rabbi. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la